xolal gaay yi gaay yaa ngi nii ci péage bi fajar bi heure bii ñu ngi jël seen oto gendarme yëpp jubali mbuur ñu ngi nii jël oto yëpp jubali mbuur dem mbuur nii yëpp pour tourner Ousmane Sonko bi rek Bakary Rasoulaye xolal ñu ngi nii kenn xamul nombre du oto yi fi jaar laala pour dem mbuur nii tourner Ousmane Sonko gis nga leen ñu ngi nii en direct laa lay tegal nii.